alam ya'ni lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillah ndax jotul nag ndax ñu ragal yàlla waaw ragal yàlla bareetul de ndax jotul xol yi tiit ndax jotul nu dellu ci yàlla sunu borom du dañ di ñu teg ay nattoom awala yarawna annahum yuftanuuna fi kulli aamin marratan aw marratayn loolu alquran la marratan aw marratayn waaw thumma la yatuubuuna waaw wala hum yadakkaruun sunu borom ne yone xoolal manaafiq yi maa ngi leen di ubbil ay buntu yu nu delloo ci yàlla te mënuñu ko am ne ko at mu ne dinaa leen nattu teg leen ñaari balaa gën a bare wala ma teg leen benn balaa ci at mi mu ne léegi-léeg ma dugal feebar seen biir mu nekk balaa bu rëy ci at mi waaw yuftanuuna fi kulli aamin marratan léegi-léeg ma jékki saay rek buux leen feebar ñuy feebar rek te fekk feebar bi li muy ut si mooy da lay indiquer pour delloo la ci yàlla waaw mu ne aw marratayni léeg-léeg ma tegale ci ñaar def feebar bi déggunu ma indi ñàkk ma roof ñàkk mu war leen a delloo ci yàlla mu ne waaye summa laa yatuubuun nee na ba tey taxul sax ñu tuub dellu ci yàlla wala hum yadakkaruun te waaru wunu ba léegi li yàlla sotti ci seen kaw ma ne aaya yooyu ñun soxlawul ñuy xool ci ñan la wàccoon soxlawul ñuy xool kañ la wàccoon nañ ko natt suñu bopp 2020 2021 ku gis balaa bii di coronavirus xam ne ñun la yàlla firil aaya bi yàlla wàcc balaa wu feebar boo xam ne ñépp naan lii kenn xamul lu mu doon mooy yàlla gi tey la gën a bare wax leen ma avant Covid di am mooy yàlla yenu daan def ndax am na lu ci wàññeeku tey la njaaloo gi gën a bare tey la nguur jigéen gi gën a bare lan la coronavirus def ci ñun dara te jaamu yàlla yi moom wàññeeku na am na ñooñ la ñu mënoon ci jaamu yàlla bu njëkk mënatuñu ko loolu dellu ginnaaw la summa laa yatuubuuna yàlla nee na ma teg ci ak ñàkk ku ne xam ne ne économie bu daanu am na nee nañ am nañu menace su 30 000 personnes yoo xam ne dañu nar a ñàkk seen liggéey fanweeri junniy nit yoo xam ne ay boroomi kër lañu nekk ci entreprise yi nekk ci société yi di liggéey te dañuy ñàkk seen liggéey fanweeri junni mu nekk crise bu rëy rëy mais loolu delloowuñu ci yàlla lan mooy débat ci penc mi nan la ñuy def bu góor jigéen ñi gën a xejj ci àddina bi ñu bëgg am jàmm te heure bu ñu xëyee tànqal nit ñi feebar baa ngi fi moytu leen feebar bi mais nanu bàyyi mooy yàlla gi wax nit ñi nanu jël ay mesures moytu feebar bi baax na mais nañu wax mooy nañu bàyyi mooy yàlla ngóor jigéen gii nu bëgg dugal ci réew mi nañ ko bàyyi te dooleel góor jigéen dong tax na ñu dugal genre utal ka direction ci sunu ministère yi ànd ak loolu yëpp ñu bëgg am jàmm mënul nekk kon bu dee balaa yu mel nii mi ngi am ci dëkk li ñuy xaar mooy mu delloo nit ñi ci yàlla nit ñi daw tuub nit ñi daw di jéggulu nit ñi dem di gën a bare di julli ci yonent bi di gën a moytu barabu caaxaan yi waaye tey la caaxaan yi gën a dox waaye toog ni fii ci télévision ajjuma bii nu génn ne moom li muy revendiquer mooy jigéen ñi jaay seen bopp na leen président dimbali parce que bi mu defee couvre-feu bi ba léegi ñooñu jaayatuñu seen bopp depuis feebar bi dugg ba léegi dañoo ne ci crise mënatuñu jaay seen bopp ñun dañuy def émission ba génn mooy wax de dañuy def émission ba génn te doo gis benn caga buy taxawaalu ci mbedd mi di jaay boppam loolu dafa metti te ñoom dañuy liggéey dañ leen a war a dimbali lii nga wax ko ci pénc moo xam ne dañoo nekk ci période balaa ñun dañuy balaa yow ci balaa nga nekk après nga ne ñii njaaloo nanu leen dooleel ma ne waa kii mooy kan ñu ne mu Fou Malade ma ne waa c'est normal Fou Malade lii Fou Malade rek moo ko mën a wax c'est normal comme ñun ku jóg rek ñu jox la micro ba Fou Malade ñu jox la micro 10 000 problèmes ñu jox la micro millions de problèmes la ñu am te ñooñu la ñuy jox suñ télévision yi yàlla nañu yàlla yërëm waaye jubloo gunu yoon waa caaxaan baaxul dañuy fowe suñu bopp dafa mel ni dañ ñu bëgg a wane ni ñun ay bàyyima lañu mais duñu ay bàyyima nanuy xalaat dafa jot